asalaamaaleykum yéen ñi si sunu sécurité dal leen ak jàmm si vidéo bu bees bi tey dañuy wax ci li jëm si email étudiant waaye di xaw a sori tuuti vidéo formation yi email étudiant wala mail student mu nekk ay email yoo xamante ne dañ koy jox étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk si université yi université yu bari boo fa nekkee étudiant nii dañ lay wutal benn email boo xamante ne xëy na si ngay jot yenn message yi wala déet xamante ne ba léegi dañ ciy mën a envoyer message di si mën a récupérer waaye bu bokkut ak yi nga xamante ne moom lañu si def moom lañu jëriñu si email boobu noonu ci site bi ñu bari duñ liggéeyante ba xam am na yeneen njariñ ci ginnaaw yoo xamante ne mën nga koo jariñoo wala déet moo tax ñu defoon vidéo bi mail student mu nekk mail yoo xamante ne mën nga koo jariñoo ci internet bi ndax am na site yoo xamante ne imma li ni jaay ñu wàññil la ko defal la ci promotion boo xamante ne mën naa dem ba 50% wala lu ko ëpp wala ñu jox la ko gratuit noonu ci benn jamono joo xamante ne lu tollook exemple 6 mois wala at wala lu ko ëpp wala mu nekk loo xamante ne chaque année mën nga ko renouveler wala loo xamante ne fii yaa ngi nekk étudiant rek danga si mën a jëriñoo donte yenn service yi am na service yoo xamante ne ñu nekk si yenn réew yi comme ay Amérique yooyu ñoo si gën a mën a jëriñu que ñi nekk si comme ay Sénégal ak yooyu noonu waaye am na yoo xamante ne mën nañ see jëriñu bi si jiitu mooy lu mel ne LastPass ñi ni wane fii nag yuñ tànn la rek waaye mën ngaa xoolaat yeneen yoo xamante ne ci biir internet bi yu bokkut ak yi yu ëpp fuuf yeneen service yoo xam ne mën nga see jëriñoo ku daan suivre vidéo yi nga xam ne daan nañ ko def am na vidéo bu defoon bu xaw a yàgg bu tudd ñuy wax ci KeePass pour mën a manager suñuy mot de passe mën a créer suñu mot de passe di ñu ko dencal saa suñ ko jëriñoo sans ñuy aajowoo di ko bind wala ñu koy jéem a mokkal bu dee LastPass moom dafa nekk benn jumtukaay boo xam ne mën nga ko utiliser di synchroniser say mot de passe ci diggante appareil yi nga xam ne moom nga yore machine yi mu nekk loo xamante ni tamit dalay may nga mën a créer ay mot de passe yu dëgër lool te ñu koy denc tamit si denc boo xamante ne bu am sécurité la moom LastPass boo xoolee boo ko bëggoon xëy na danga ci fay chaque weer nga ko fayal benn somme waaye bu dee email étudiant bi dinañ la may lu tollook 6 mois yoo xam ne mën nga koo jëriñoo gratuit nan nga ko mën a jëriñoo mën nga koo télécharger xool nan lay demee ba xam dina la neex après 6 mois yi nga continuer jënd ko wala déet xool tamit ci yenn yi nga xamante ne xëy na danga ko daan dégg rek mën nga ko see jëriñoo boo duggee ci site bi da ngay dugal ci email def send email daal di confirmer xool li ñu lay laaj boo defee mu daal di jeex nga mën a créer sa mot de passe mën a am application bi mi ngi mel ne comme KeePass bi nga xamante ne ku koy fàttaliku moom laa utiliser comme benn programme la boo xamante ne moo nekk ni mën nga ko jëriñoo bu baax xamante ne dalay may nga mën a créer ay mot de passe yu dëgër yu am doole bu dee KeePass nekk loo xamante ne da nga koy mën a synchroniser ak ci yeneen yi en ligne bu dee LastPass wala Dashlane da lay may loolu noonu beneen bi mooy li jëm si Microsoft yi xam nañ ne Microsoft comme programme am yi da koo xaaj ci ay version yu bokkut comme A1 A3 ay A5 ba njëkk dara ak email étudiant da nga daan mën a jëriñu ci programme yi Microsoft yi comme ay Word Outlook Excel en ligne xamante ne mën nga ko yore en ligne te doo ci fay dara ak yeneen service yoo xamante ne
comme ay SharePoint, OneDrive ak yeneen yoo xam te ne dañ koy mën a jëriñoo lépp ak email étudiant bi. donte léegi Office app bii nii en ligne yaakaar naa ñëpp mën nañ see jëriñoo moo xam étudiant nga wala déet, waaye am na yoo xamante ne bu nekkut boo yorut email étudiant wala nga jënd ko mën nga see bañ am accès. bu bokkut ak bii nii fi def free, bu bokkut ak yi mën ngaa jëriñu ak 1 Tera ci OneDrive nga xam te ne dalay may 1 Tera yoo xamante ne mën nga see denc say document photo yenn PDF yi ak yeneen nga xam ne bu nekk loolu dañ koy limité. yaakaar naa xawma 50 giga la lay may, jàppatuma stockage bi nga xam ne moom lay may, waaye dañ lay may benn stockage boo xamante ne agul 100 bu dee ak email étudiant mën ngaa dem ba 1 Tera. bu bokkut ak yooyu mën ngaa upgrade wala jënd application yi nii bu dee en ligne nga koy jëriñoo, comme mën ngaa def Office en ligne comme Word en ligne jëriñoo ko, wala Excel en ligne, PowerPoint en ligne yoo xamante ne bu mën nga utiliser Word en ligne. bu dee da ngaa soxla wàcc ko ci sa desktop mu nekk programme boo xam ne da nga koy installer sa desktop, il faut nga jënd ko, waaye prix bi ngay fay boo ko comparé nga xamante ne nekkut étudiant moo gën a seer foofu. xamante ne boo xoolee par mois lañ koy fayal bu dee étudiant nga mu nekk version A3 bi mën ngaa li nga koy fayal par mois muy $2.50 xamante ne presque admis $30 lay tollool. nga xam ne boo ko bëggoon a jënd te nekk ko étudiant day gën a seer lool ak prix bi ne mën ngaa dem A5 xamante ne 6 nga koy fayal. bu ne rek boo yéegee am na yeneen yoo xamante ne moo ci dooleeku, yeneen service yoo xam ne moom ngay jëriñoo. bu dee lu mel ne ay faculté yeeg professeurs yeeg yooyu mën ngaa bés fii xool mën nga jëriñu comme étudiants yi tamit. bu góoteeg loolu am na yeneen yu bëri yoo xamante ne mën nga koo jëriñoo, waaye dina jël comme GitHub Student Developer Pack mu nekk boo xamante ne benn pack boo xamante ne yu bëri la boole, xamante ne am na yoo xam ne mën nga koo jëriñoo fii rawatina bu dee da nga siifut lu mel ne lu jëm si wàllu IT bànqaas technologie da ngay xool yi mën nga koo tànn. boo xoolee ni lañ ko xaaje mooy yi nga gis yi yëpp ay services yoo xam ne mën nga ko jëriñoo. moom lañ xaaj ni pour boo bëggee accès bi gën a gaaw lu jëm si wàllu cloud design, developer tool, domaine, productivity, mobile marketing ak yeneen comme lu mel ne Digital Ocean. ku xam Digital Ocean lu am solo la, xam te ne bu ma defee boo duggee ci site bi def get your pack, dugal sa email, envoyé benn photo boo xam ne day wane ne yow mi étudiant nga, document bi mu lay laaj automatiquement da nga si am accès. boo ñëwee dalay jox coupon boo xam ne €100 la yoo xam ne mën nga ko jëriñoo si Digital Ocean. xam ne mën nga créer ay serveur ak yeneen yoo xam ne mën nga see def say jàngat. comme ni nga ko gisee nii tamit Canva xamante ne youtubeur yu bëri dañ si jëriñoo lu jëm si wàllu graphique design ci ay vidéo ak yooyu mën nga see jëriñu ba at nga si jëriñu doo ko fayal, xamante ne da nga ko waroon di fayal par weer. mën nga am tamit ay site web boo xamante ne dañ la koy may, mën nga koo am 1 an après nga koy fayal, comme ay Namecheap bu jeexee .mi ak yeneen yoo xamante ne name.com fii nii ak yeneen ak yenn programme yoo xam ne mën nga koo jëriñoo comme JetBrains pour ñuy développer. boo ko bëggoon jënd day seer lool. Microsoft Azure tamit bu dee da nga ciy jàng mën nga see am coupon €100 wala dollar bokk. ay sites yoo xam ne mën nga faa jànge moo xam lu jëm si wàllu programmation la wala yeneen xam-xam ak yeneen. bu dee am nga ba soxla fii lu jëm si jàng mën ngaa def learn
boo defee learn mu indi la si yoo xam ne si jàng rek la jëm comme éducatif te naan la amal 6 mois yoo xam ne dañ si jariñu 60 cours yoo xam ne dañ koy jaay di jëm si Python Java machine learning ak yeneen data camp nga gis ni site yoo xamante ne site yu am solo la joxe tamit service yu am solo mën gisee jariñoo moo xam par at lay doon yuñ la jox xam ne bu dee xas nga ba am ko mën nga ko bañ a activer fi nga activer woo ko du commencé pour activer wu na waaye pour nga jariñu si bi mën nga see activer bi kese bàyyi bi saa soo soxlaa bii nii activer ko mu boog di démarrer gis na yu am solo la gis na fii Internet of Things sécurité analytique ak yeneen nga gis ne du lii rek lay am waaye ëpp na ko am na si yoo xamante ne day dem ci wàllu promotion ak yeneen li ma ko waxee woon rek lu tuuti la mën ngaa dem ci internet bi wër moo xam ci arabe la wala français la wala beneen langue da nga gis yoo xamante ne mën ko see jariñoo comme mën ngaa def mail student benefit comme boo wëree anglais comme da nga gis fii mu ne de top 50 yoo xam ne pour mail étudiants yi la 18 yam yi yëpp comme bu ma jëloon benn si ñaari ci kaw xoolal fii Autodesk ab programme la dina la jox ay promotion wala kii Google Suite xam te ne Google Drive bi dalay may ba 5 tera Microsoft Office comme bi ñu ko gisee woon moo ma goon Drive ak LastPass lu ci chart tamit mën nga ko utiliser pour defal ay diagramme ak yooyu noonu web hosting am na yoo xam te ne da nga ko fekk GitHub am yoo xam ne doo ko fekk ay Amazon Prime bu dee da ngaa nekk ay Amazon yooyu noonu mën nga see jëriñoo bu baax wala yeneen dëkk si ay Amazon Prime ak yeneen service yoo xamante ne du jëm si ay Dropbox du jëm si JetBrains free license ak yeneen programme ay Apple Music xamante ne ay mën nga faa déglu musique ay podcast li nga war a fay da koy xaaj xam ne xaaj bi ngay fay boo xoolee fii ak yeneeni service mën ngaa wàcc nga gis ne yi yëpp ay service yoo xamante ne mën nga ko see jëriñoo xool site bi tamit ay Amazon Prime Adobe programme yi Adobe yi mën nga koo am si 60% promotion Spotify pour ñu nekk Amérique mën ngay fay xaaj bi ak yeneen kon lii moo nekkoon vidéo bi mën ngaa yokk sa gëstu xool ci internet bi di nga gis yeneen yoo xamante ne xëy na man sax gisuma ko woon da nga fi jëriñu ñu ngi sàkk si yow nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jëriñu si wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.